jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV. tey moom dara du baax ndax la dañ ma dàq di waaw fexe ba ñàkk dañ ma ñu dem déedéet kër ga moom doo fa dugg ndax la sama papa ak koor gi waaw ñu wax du ma dem moom kër ga moom yow moom dangaa bon ndax la waaye tey man la suba yow lay doon waaw wax si la daa tànki maa ngi jégalu de yaa ngi ci jàmm dañ maa dàq ma doon sax baaraam mbedd mooy lan dañ maa dàq ci biir lu lay yéene di wax dañ ma dàq ci biir baaraam mbedd mooy lan maa bëgg wax mais da nga wax ma leer ma dégg lan laa la jàpp da nga tàngal kon donc da ngay wax aaju daa tànk da ngay wax lu leer dama bëgg dama xëy waaye dañ maa dàq ci biir bi mais da ngaa dàq yow ma bëgg nga ñëw nekk sama parent ma leen sa baay daal yéen ñaar papa ji yoruma ñaari junni dimbali ma rek ngir yàlla nga yor 10 000 francs non 10 000 francs mu mun ma koo jox nga ne 5 000 ma dimbali la ngir yàlla man ma dogo dong laa bëgg yoruma 5 000 dimbali ma rek ngir yàlla léegi dama 4 500 kan bi sama baax na li adoon wàññi ko fa rek gëraawul ma loolu man nekk baay dafa am erreur de nekk baay xam naa loolu nekk baay erreur la ci nekk dimbali ma rek ndax baay li ngay yenu moo diis te su ma nekkee sa baay lépp maa koy yenu su lépp maa koy yenu ay papa ji dimbali ma rek ngir yàlla léegi loolu foofu wax ji bañ a bëri ñaar téeméer mooy ñaar téeméer ñaar téeméer papa ji dimbali ma rek ngir yàlla ñu dem ay papa waaw kaay léegi yow ko def mu ci ay waay papa ji ñaar téeméer laa yor baax na man maa ko mën a ndogoo rek léegi lu may wax wala damay def rek du nees damay sa baay waaw nan dama kenn dàqati la nan dama kenn dàqati la man yoruma doom ju kenn dàq waaw man sama tun nekku ci buñ jàng buñ jong sama tun nekku ci man
salaamaaleykum. kii sama doom la jërul nuyoo kii sama doom la. waaw bisimilah bisimilah. toogal ni yow toogal. daanaka kii sama doom la kër gi la ma fekk ak jooy yu mitti yaa ngi dégg ma ne ko lan la lu xew mu ne ma papa du ma jàngiwaat ma ne ko nag da nga jàngiwaat ndax damaa bëgg lu tax doo jàng di nga ma ko wax tey moo ma suñ professeur bi moo ne ma daal da ngay génn ndax da ngaa tardé kii lu lan la dox ba tardé yéen fi ñun ñu leen fi teg déglu ma rek ba ma pare fii ñun ñu leen fi teg ñu leen jox suñu xaalis di leen jàngaloo suñuy doom buñ tardé ngeen ñëw ba ci mën mii di bàyyam jur ko ci farta yàlla sunu Muhammad nga dema sama doom jaa ngi nii day tardé ma wax ko mu bañ a tardé ndax bu xëyee ndeyam da koy da ngay raxasloo kon nag lan mooy ndey nag nga di ko dàq dama lay déglu yow. waaw jërëjëf ginnaaw bi ñu la nuyoo di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la xamal ne it fii administration la da ngay xam ni ngay waxee rek nga wàññi tension bi nang beneen bi stop mooy nga ne sa doom dafa ñëw ne dafa tardé ñu dàq ko. waaw est-ce que sa doom wax na la dëgg-dëgg li tax ñu dàq ko ndax nag ku dee ak sa bàmmeel te nit ki day wax aqulaay taala yéen a ñu jox seen doom pour ñu yaral leen ko te kilifa gi ma lay laaj yow depuis ba sa doom duggee si école bii ba léegi est-ce que mus nga fee teg sa tànk di saytu am njàngam. lan laa fi wut mel ni ku leen wóoluwul koo wóolu ba jox ko sa doom jël nga fee wut tus. jërut nga loolu am na mais tamit du tee yow it nga fiy ñëw tamit di xool ci condition yi. lan laa fi wut si. ndax yéen lu man di am rek da ngeen fi war a ñëw di saytu. yéen dañ leen a jàngal ba ngeen man li ngeen man da ngeen a jàngal gone ban man li ñu man toog fi ngeen toog. xanaa waxoo leen ñu leen di yaral seen i doom. waaw bu dëngee waruñu koo jublu. kii laa dëng lan la def ba dàq ko. na jug taxaw sëñ bi maa bàyyam diglu ma doo ñëw fi may liggéey nga bëgg maa moom damaa bëgg nga toog nga wax ak man. su ma toogul nag nga génn. ànd ak sa doom génn sa biti toogal nga wax li la fee ni ñu lijjanti ko toogal sa doom bu jàngut defut lan ko sant dañ koy dàq mu génn ñun nekkuñu fi fii dañ fiy liggéey nekkuñu fi xaw ne di tëdd di nelaw ba heure bu ko neex mu ñëw di jàng si nekkuñu fi gone nekk si salle de classe bi nit di jàng muy bavarder di perturber ñu bàyyi ko si biir salle de classe mu nekk fi def leneen lu dul noonu nekkuñu fi ñu yor seen téléphone yii nekk si biir salle bi ñuy jàngale ñu yor seen téléphone yi di WhatsApp ak Facebook ak lu nekk ñu dugg si yar bi nag sa kër la tàmbalee nit ki nag na muy yare doomam sa kër ga dong la koy bëgg a indee si école bi fii nag ñun dañ fee toog ngir yar xale yi tooguñu fi ngir seet lu leen neex ak lu neex seen i waajur ñun lu ñu neex ak li ñu loi yi may ak règlement yi loolu moo fi am dama bëgg nag bu fekkee nag kilifa nga te man nga li nga doon boo demee ngeen xoolaat ni ngeen di yare seen doom yi te du tey it ngeen di ñëwaat si école yi ñun ñu leen di yor ngeen ñuy gëstu ñu leen di jox ay renseignements yu leer parce que ñun ak yéen ñoo ko bokk bu ñu yar fii te yéen ñi sa kër gi yaroo leen nit yar bi duñu fenn man 1000 francs dong lañ ma fay ah kon yow dañ laa fay moo kat xam nga li may waxatee gi nii moom ñi ngi ko dàq wooyuloo ko ay parents demut wooyu leen mu ñëw fekk la si mbedd mi fay la nga ñëw taxaw fii dama amar deeg wax ju bëri xoolaat leen li ngeen di def man mi ngi nii ñaar téeméer dong la ma jox ñaate wuy ma yow xanaa amoo doom aw ma doom man damaa yara dal maa xàllaa yéen xoolaat leen li ngeen def ñaar téeméer yi nii tey jii nii mu ñëw wax loolu si kilifa gu tool ni yow mu ñëw wax loolu dul dëgg ah xoolaat leen li ngeen def ñii ay gone leen ñun dañ leen di yar dong nga jéggal ma nag waaye lii bu mu la dalati sëñ bi waa léegi la moo tax yéen professeurs yi nan ngeen mel ba tax élèves yi kun ci dàq du dem jëlee ndeyam ak baayam da ko jur loolu dem ci di for paaraay mbere taxawaalkat yu mel ne man nga xam dañuy wëndeelu ci mbedd di taxawaal amuñu xëy amuñu gont ñu jox la nu 1000 francs nga ne la ne maa saa bàyyi lan moo tax duñu xàmmee bàyyi gono yi yéen loolu seen devoir la dina xàmmee bàyyi gono yi léegi yow di xool kanami gono yi ki nga xam ne ku ne xujj xool kanam gii ma xujj xool sama kanam gi xam ne bokkuñu Adama ak Awa léegi yow dama lay laaj daa David lan moo tax bi ñu ko dàqee mu dab la si mbedd mi di la jël nga nangoo nekk bàyyam sa juróo ko lu tee nga ne ko neel mott sa bàyyi waaw dama ne kuy xëy juróomi fan doom 1000 francs ñu ne rek def 1000 francs ci 2 minutes waaye kilifa nga de waaye ki dafa te ñii tamit si yéen la ñuy roy bu fekkee ne dala koo wax nga ne ko demal neel motti wooyi sa ndey wala sa baay bu boobaa du am fiti di ko defaat keneen mais ni nga ko def bu jàlloon tey bu beneen yoonee noonu la koy def keneen léegi lan moo ñu nit meluñu neen lan moo tax ñoo amuñu fitu di woo seen i ndey seen i baay xam nga lan moo tax yéen leen ko wan déedéet du question de dina leen ko wan de xam nga lan mooy problème bi mooy que ni ñoom li ñu fi nekk dañuy bañ ñu wax ko seen ndey yeeg seen baay yi loolu doo nga tax damaa bëgg nag comme que lijjanti nga problème muy yow ak yow mi ma dàqoon damaa bëgg nga ne mot dem wol ma sa ndey ak sa baay ji ñëw man may bàyyam di kilifa gi yow yee nga sa bopp si man may bàyyam bu ndaw xam nga lan laa bëgg rek ko fii bàyyam sax laa wax ji dañoo arrangé wu ñun dañuy liggéey rek ko bàyyam laa déggoo ma wax ji arrangé ñu xam nga lan laa bëgg nga jug ànd ak moom génne mott abal ni nan dem nga wuti beneen bàyyi 1000 francs doo sama jox 1000 francs doo ma jox
nekk fii administration yombul parce que tamit da ngay dàq gone mu dem war laa andil maanaam du lu ko andil dem fori kenn sa àll mu ñëw xamut sax problème bi nu mu demee mu ñëw bëgg see développé ñuy ñaan nag parents d'élèves yëpp ñuy dem si école de saytu seen. nekk ndey sa papa maa tey joxuma la yaa ma ko joxal man naa wax fi daal may sa baay yow fan rek ngay def yaa ma dàqal ten foofu sa kanam bu ndaw nga ñëw jànkob law bindi ngëj jox ma la dara la ma yàlla tuub man yàlla sax moo ko def mu may warloo xam nga man ma ñàkk jom bari ma warloo xam bi rafet doo ko doo fay de dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 196 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV